الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا لا إله إلا الله. ay waa jërë ñun fu ñu jëm lii kay suñ bi dangaa baax rek di laaj waaye saxut du xissa bu sax du ko loo xam ne kenn ku xam dara ci saxaabatu rasul nin daa doxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko déggee du lu muy mën a gëm du lu muy mën a dëggal waaw kenn ku xam dara ci ni saxaaba yi daan doxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wegeel ci worma ci waggat ak saxaaba yi fiñ tolloon ci worma ci yonent ak kersa rus ko kenn du xam loola ba noppi di dëggal wax yu mel nii ngir ñi déglu li may tontu te xamul li may tontu lan la mooy waajuñ wax ne dafa wax ne doon wax ci xas doom doonoon lu baax ci wane ne lislaam la ju ñëpp bokk yam mooy laa axada fawqal xaanuun kooku ñuy faral di wax mooy kenn sutut loi lislaam kenn sutut loi ñëpp maase bokk yam ci àttey lislaam yi loolu bëgg a dëggal waaye dëggale ko xisa boo xam ne nar wu tooy xepp la mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci buntu jàkka gàcc tànkam ci buntu bi si daw ba ne ko waxtu wi jot na mu ne ko duma pousser la sama tànk sidna di ñoom wax ko loolu Ousmane bu mu leen séenee moom egsi wut sax ni sidna man ne ko waxtu jot na mu ne ko léegi nag xam naa ko mu ne ko ñaare manam nga toppatang baa ma dagg tànk bi ne yonent bi toppale wut laa hawla wala quwwata billah ay waay wi nar nee na yonent Omar xàcc jaasem bëgg a caw tànk yonent bi yonent bi dawal tànkam laa hawla wala quwwata illa billah wallahi lancim day nar billahi wallahi wa tallahi day nar du dëgg de ay waay wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dañoo xam ne biñ tuubee lañ noppee xam ni yonent sa mel ngir kersa daawuñ si gis a xool ko di wax ak moom bay gàcc yi jaasi di num tuuti di jëmale tànk yonent bi di mel ne dañ ko gën a fonk di waaye dañ ko gën a xam dinoo lay mel noonu ay waay na lu doy waar la li mu wax nii lu doy waar la wax sax nag li mu wax nii doo xam fooy tàmbalee fooy yem sax fan ngay tàmbalee ak fan ngay yem laay la sim xam naa daal li leer rek mooy kenn ci ñoom ba keroog ci sulhul Hudaybiya ku mu ci waaye bu mu dikkee ci waa Màkka yi fa nee na dem naa ci Kisra muy azimu Furs njiitu Perse yi gis aw gaayam dem naa ca Qaysar muy azimu Rum kilifa waa Rum gis naa ay gaayam dem naa ca Najashi Xabasa gis naa ay gaayam waaye ni ma gis waa kër Muhammad yi ko màggale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musuma gis dag yu koy màggale buur daan ne bu taflee balaa tafli waa laal suuf sax ñu gàttandu ko ngir fës ko yéene barkeeloo buy jàpp ñuy xëccoo njàppit ma waaw ku mel noonu da nga gàcc tànkam kenn di ci xalaat naan seetet liñ bëgg a wax day lu am solo la ci ñu jàngale ko ci xam ne lislaam moom amul xàjj ak seen ci ay santaaneem waaw amul ay xàjj ak seen ci ay santaaneem waaye amma xulli ba teg ko ci yéen sansam képp seen war ma dàqonte woon naag loolu waxuma laa nag ni mu waxe moom wax ju ñàkkee teggin la sax ci wax ci ni mu waxe nii waxu ñàkkee teggin la sax ci ni mu waxe moo tax daal doy na kii maan loolu daal man daal xuma looy wax sax nag li nga mën a wax bon ko wax daal mooy du dëgg daal parce que daal du dëgg moom waaw parce que daal du dëgg moom këré dane woon Urwatul Mas'ud moo jumul fa wallahi ma tanxamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naxaamatun illa waqaat fi kafi rajulin minhum ni diir ba ma fa toog waat naa ne yonent bi bu taflee wala mu xaax ne ko balaa dal suuf ci loxol kenn lay tege ndax dañ koy gasnalu ku ca tafli wa dal sa loxo danga koy raay sa xar kanam ak sab der ngir barkeeloo ko wa ida amarahum ibtadaru amra lum digle kenn ku ne da ngay am yéene njëkk koo def wa ida tawaada
tawaddaa kaadu yaqtatiluna ala wudu'i bu jàppoo njàppit mi dañ ciy waaj a xeex sax ngir di ko xëccoo wa ida takallama xafadu aswaatahum inda Urwa nee na yéen sax masaan wax ci biir saxaaba yi ñoom ñëppay woyofal seen kàddu duñ wax wa maa yaxudduna ilayhi nadara tanziman la nee na duñ ko xool ne ko jàkk ngir màggal guñ ko ak warmaal guñ ko warmaal lii di la Urwa seede te booba yéefar la sax far ne noonu la saxaaba yi dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu si loolu day war di Anas ibnu Malik wax na ne yéen san daara def bu ma saana julli suba surga yi ne ma de dina andi seeni ndab ñu ni mu xoccab loxoom ngir mel lu ñuy barkeeloo wala yu mel noonu nee na gis naa ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di watu tiim watkat bi tiim ko di wat boppam saxaabi yëpp wër ko ngir fepp koor wadd rek ñu gaaw jël ko yuriduna an taqa'a shaharatun illa fi yadi rajulin saa yu fepp koor waddee ci bopp bi rek ci loxol kenn lay tege alxuraan ne woon leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu leen yëkki seen kàddu mu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd buy wax bu kàddu kenn ci yéen sut kàddoom an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun loo ko mooy rek seen jëf yu baax yëpp yàlla dina ko sippine ko bëpp ci suuf dootu ci amat soxla du ngeen ko yëg ku mel noonu de lañ naan gàcce na tànkam kenn ci ñii rocc jees naan da koy cor day cor tànk ba ay waay wallahi nasim aw nar la waxu dëgg de dañuy naan kaanu yaqra'una baabahu bil azafir buñ daa yëglu ci buntu néegam war ma tax na ba duñ bëgg a yëkkati kàddu seen wey lañu koset ci buntu bi koset ndànk ngir bëgguñ lu ko déranger day xam ne ku ci yàlla na toon ku mel sidna Abbas ibn Abdul Muttalib ngay bàyyi di yonent bi yàlla da ko nag mu doon borom kàddu gu foor da daa am jafe ci jotaay yonent bi ndax day bëgg di nag boppam ba kàddu gi ni mu baaxoo di wax ci kaw du ko waxee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yoo xam ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun boo demee ci Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu nee na fama kaana Omar yusmi'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ba'da hadhihi al-aya hatta yastafhima Seydina Omar ginnaaw bu ay wàccee mës sa nangu yonent bi dégg kàddoom li fekk yonent bi da koo wax loo am riwaaya bu ne sax fa kaana Omar ba'd ida xaddasa annabiya sallallahu alayhi wa sallam bi xadisin xaddasahu ka axi siraar lam yusmi'hu hatta yastafhima mais ginnaaw bi ay ba ci yonent bi wax si dama bu wax ak yonent bi dan yoonu bu njëkk du xam li wax ba yonent bi da ko loo wax Omar mu soog a mën a waxaat ca kaw tuuti nu yonent mën a dégg kàddu ga kooku nga naan moo gàddu jaasi tiim yonent bi naan ma cor tànk ba Seydina Anas bin Maalik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam iftaqada Saabit ibn Qays fa qaala rajulun ya rasulallah ana a'lamu laka ilma fa ataahu fa wajadahu jaalisan fi baytihi munakkisan ra'sa fa qaala ma sha'nuk qaala sharrun kaana yarfa'u sawtan fawqa sawti nabi sallallahu alayhi wasallam faqad habita amalu wa huwa min ahli an-naar fa ata rajulu nabi sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu annahu qaala kadha wa kadha fa raja'a ilayhi marrata al-akhirah bi bisharatin 'azima fa qala idhhab ilayhi fa qul lahu innaka lasta min ahli an-naar walakinnaka min ahli al-janna ni ngeen sax doom dafa gisutul Saabit ibn Qays ñi ko wër mu laaj ko benn waaye ne ko xaaral ma seetal la ba xam naa am ci xam-xam déet dem gërëm fekk Saabit toog jatt bopp bi ci suuf mu ne ko waaw lu xew Saabit mu ne ko naa lu bon rek damaa yëkkat sama kàddu ci kaw kàddu yu sam ma ragal ne samay jëf sipp ko boo bokk ñooñ sawara waa ji daw dikk yonent bi ne ko Saabit boo ko dabaatul dana faat boppam de tiit na de mu wax noonu nee na waa yonent bi ne ko demal ne ko moom bokku ci ñooñ sawara moom waa dina la bokk ndeysaan am na jigéen joo xam ne benn arab dafa jubboon yonent sam tàmbuli tiit di rab-rabi di lox ngir xëy baag wegeel gi ko suñu borom jox yonent bi ne ko haddid min raw'ik ne ko dara waay ma ana illa ibnu imra'atin kaanat ta'kulu al-khadya fi batha'i Makka aw kama qaala fatna nasba waaye da ko daal dalal waay looy tiit man duma leen dudul doomi as soxna soxna fii la nekkoon daan lekk ndawal seel
dawal ko daw lekk sax wata boor nga yonent bi moo daan tawaadoo di suufeel boppam seen kanam ngir sax mën a xam seen yitte waaye nit ko ko ne jàkk da nga yëg minal haybati wal jalaal goo xam ne suñu borom da koy feeñal ci xar kanam boo doo ko ñemee ñëw ko nen ni nga naan Omar ne ko maccoor tànk bi mbaa nga toppale ko laa hawla wala quwwata illa billah kii de xamul nan la saxaaba yi daan dox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa hawla wala quwwata illa billah ay waay lii wax ne rek audio sax sallallahu alayhi wa sallam waqaay axdaas yi nga xamee ne dañ koy gis ne saxaaba yi feeñal seenu màggal seenu wormaal ci yonent bi gu kawe njortu nga xam ne di mën koo takk wallahu taala alam bi sawaab wa ala kulli haal daal xisa moom wérut aw nar la aw kàcc la